Yoff booru plage BCEAO. bu Yoff côté Yoff. Mohamed ñu ngi koy nuyu ay te ñu fës kee ne doo li yéene kaay xëy fësal yéene kaay groupe des médias Tribune dafa ñëw ci protocole bu CEDEAO yaa ngi koy wax sànq président Macky Sall nee na du ko signé du ko siife ndax nag troisième mandat la ñuy contre troisième mandat dañuy bañ troisième mandat ci yenn réew yi moom nag protocole bu CEDEAO loolee la samp moom mu ne du ko signé loolee nag mënees nañu wax ne jur na ay doute bu sukkandikoo ci yéene kaay bi Mohamedou Bazoum bu Niger moom nag yëkkati na kàddoom nee na ñoom ci boppam dañu nanguwul troisième mandat dañu ko war a mën a teggi ci réewu Afrique yi ndax nag réew yu bari bu yëngoo troisième mandat moo ko yëngal moom Mohamed Bazoum noonu la gisee ñu ñëw ba tey ci yéenekaay bi nee nañu nag tey jii xam ngeen ne Yewwi Askan Wi dañu amal seen manifestation dañ leen ko tere ñu ne dañu koy amal fu mu nekk ni nag place de la nation mënees nañu wax ne wala sax fii ci diwaanu Dakar foofu dem takk der yaa ngi taxaw ngir nag ñoom ñoo war a mën a wottu kaaraange ña nga xam ne bokkuñu ci manifestation bi war a dem marché ñii war a dem jàngi l'école ñii war a dem liggéeyi ñii war a dem faju ji donc kaaraange googu ñoom ñoo ko yor risque de confrontation bi nag ñàkkul ndax sagar mu ngay xeeñ société civile bi ñoom nag dajale nañu ngir nag waxtaan ci seen biir nee nañu solution mën naa am nañu ko waxtaanee ndax nañu ko jëfee goo gis nañu ko waxtaanee moom moo sa jiitu nañu toog ñoom noppi nañu ngir sol seen dàll dem gisi ji politique yi gisi ji nguur gi donte mënuñu wax opposition bi bul manifester renoncer ci say activité waaye mën nañ waxtaan ba nga xam ne ay manifestation pacifique lay doon ñu bàyyi la nga dem taxaw ñaxtu la ngay ñaxtu ba noppi delluwaat bal du tàkk sagar du xeeñ te géej gi du déborder Africa ñoom nag nee nañu wax fa dëgg neex yàlla soxlootuñu fii réew mi toll ay xale yu ndaw yi ñàkk seen bakken te dara war lu ko lu di ay manifestation politique xale yu ndaw yi ñàkk seen bakken sacrifice boobee jaratuñu ko waaye it bu ñu tabaxee ba toll fii ñu toll ñuy gis ne réew mi ngi commencé soppi xar kanam di xeeñ développement tuuti ñu amal ay manifestation yàqaat lépp loolu nag tollootuñu ko war nañ mën a dépasser loolu la Legs Africa ñoom ñoo gis loolu Birahim Seck moom dafa jàpp ne magistrat union des magistrats du Sénégal war nañ wax ci mbir mi nag seen pataaral gi jaaxal na ku ne loolu nag dikkaat nañu si ñu jàll ci le vrai journal moom dafa andi kanam Ousmane Sonko Mahamad Diallo ak Amdi Diouf ñetti doomi pendanaar yi la xëy fësal ci yéenekaay bi dikkaat na ci rassemblement bi nga xam ne nee nañu coalition Yewwi Wallu dañ koy wootee tey jii laas quotidien dafa ñëw ci doxub ñaxtu bi nee na nag Dakar retient son souffle fu mu nekk nii Dakar ñu su bëri dañoo tiit démb ñu si bëri bu ñu nelawee yandooruñu it ndax nag dañoo gis ne sagar bi ngi xeeñ te loolu mën naa ñàkk réew mi benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar tension préélectorale fukk ak ñett ci ay organisation di ay ONG organisation yu société civile bi ñoom nag fu mu nekk nii ñu ngi dox tànk jàmm ñu ngi def médiation ñoom Moundiaye Cissé ñoom Birahim Seck Babacar Ba ñoom ñi ngi def seen médiation ñi ngi gis ñu ngi gis ñu war a waxtaanal yépp ñi ngi dem toog ak ñoom waxtaan ak ñoom ndax nee nañu kat fii ñu toll nii élection législative fii ñu jëm élection mën naa am te nag ku bëgg a manifester nga manifester ku bëgg a fësal sa naqar nga fësal sa naqar waaye nañ ko def ci ak tekk ak teey ak dal loolu nag yéenekaay bi dikk na ci kàddu ya nga xam ne Moundiaye Cissé yëkkati na ko bés yéenekaay foofu la ko feeloo nee na manif bi nag wax fa dëgg neex yàlla tey gis àjjuma ji dañuy njort la moon mars mu xewaat ci juin yàlla bu ñu fa yegg waaw la moon mars fukk ak ñeent ci ay doomu aadama yu ci faatu te ba léegi seen i mbokk ñoom ñooy ñàkk loolu yàlla buñ ci yegg en tout cas ñi ku nekk nag mi ngi woote jàmm société civile bi këri diine yi ku si nekk mi ngi woote jàmm ngir ak dal daa dem CEDEAO bi nga xam ne dafa bëgg a limiter mandat yi ci njiitu réew yi ñoom nag ne Cheikh Tidiane Dièye mi ngi ñaawlu président Macky Sall le fait que mu ne du ko signé li nga xam ne moom mooy ñetteelu mandat bi ñu jàll ci le quotidien rassemblement en dépit de l'interdiction marche haute pour Yewwi Askan Wi nee nañu nag seen doxum ñaxtu bi daal tey dañu koy amal donte dañ leen ko tere société civile bi nag nee na leen ngalawaay nañu xool bu baax lu ñuy def muy nguur gi di politiciens yi di opposition bi moo xam waa Yewwi nañu xool bu baax lu ñuy def ndax nag réew mi fi ñu toll nii yittewoo nañu leneen lu dul maanaam ay taal ak faatu ko bakken te loolu mën naa ñàkk nag wax fa dëgg neex yàlla l'observateur Dakar sous la menace flou furieux ñoom nag nee nañu fu mu nekk nii jàkkaarloo la diggante président Macky Sall ak opposition bi mu mel ni kon mars 2021 dafa xewoon ñu bëri ñu ngay njort ne mën na ñëwaat ñu ngi ñaan yàlla mu bañ faa yegg ndax na wax fa dëgg neex yàlla ñu ni neen la bennoo
mu ngi koy ñaawlu waa CUDIS di kuréel gi ëmb ko ñi di yëngu ci diine ji ñoom it ñu ngay woote ak dal ñu ngi woote ak dal donc dal googee daal nañ leen si wuyu si yéenekaay bi Source A gis ngeen ni mu titré moom wax fa dëgg neex yàlla titre bi tey xaw na doy waar lool Vox Populi vendredi de peur à Dakar ak Ziguinchor ndax nag bu ñu fàtte ne waa Yewwi dañu woote Dakar sit-in woote Ziguinchor marche ñaari dañu ko nag tere ñee nañu nag ñaari gox yooyee wax fa dëgg neex yàlla fa mu nekk dafay xeeñ neexul benn yoon. Le Sénégal refuse de signer le protocole sur la limitation des mandats kon nag CEDEAO dafa teg ab protocole ñu ne réewu Afrique yi njiiti réew yi nañu nangu signer ñu ne troisième mandat dootul amati en tout cas Sénégal nangu ko signer. nangu ko signé lu tax nag peut-être sëb la ko bëgg na mu nga ca biir le témoin nee nañu nag face à face bi confrontation bi dana am tey ji diggante Ziguinchor ak Dakar ci Yewwi Askan Wi loolu nag foofu la génne moom le témoin Walf Quotidien également daf ko cee feelu nee nañu nag fu mu nekk nii daal lii di xeeñ Dakar neexul donc nañu def seen kéem kattan ku ci man dara daal na ci wax ngir nag lépp daal di mujj ci ak jàmm nañu génne ci impasse bii loolu la enquête wax fii ñuy jëm nii ak dëj dëpp goo xam ne nii ñu ñoo ci yàqu la rek ñun sénégalais yi donc ñu ni neen la fii wax fa dëgg neex yàlla bu ñu doon jaay Sénégal ku si nekk dafay jël sa part donc ñu ni neen la bu ñu nangu ku ñu yàqal manifestation bu Yewwi ak affrontement bi nga xam ne mu nga cay xeeñ wooteeg jàmm gi nga xam ne société civile bi mu ngi koy wootee nee nañu faw ñu génne ci impasse bi société civile bi ñoom loolu la ñu woote dañu bëgg ñu génne ci impasse bi ndax fii ñu toll nii waxuma la impasse waaye yéeme na lool ci Sénégal ñu jàll ci 24 heures y a-t-il quelqu'un pour baisser la température ci élection législative yi ndax nag fi mu nekk nii neer yëpp dafa tendu lu ndaw rek mënees nañu wax ne bu ñuy koseti mu daal di exploser looloo tax nag yéenekaay bi samp na laaj ndax am na kenn ku nga xam ne war naa mën a wàññi coow li suy ndox mu sedd ci réew mi en tout cas waa CUDIS ñoom yor nañu seen ndox ñu ngi suy ndax def nañu protocole bu nga xam ne non violence lañ ci woote politiciens yi joxoon nañ leen ko nee nañu nag protocole mi ngi existé ba léegi waa CUDIS kon donc ñoom ñoo ngi woote ak jàmm fii ci réew mi société civile bi feelu nañ leen ca wet ga nee nañu lu dul jàmm ko gën te nag comme te Sénégal sunu gaal la dañuy joow rek ànd demandoo wala ñu suuxandoo te suux nag ñaan ñu ko yàlla donc li ci des kay mooy ñu waxtaanee ko suñu biir ndax lépp lu ñu manti jafe-jafe bu manti am bu ñu toogee waxtaan trouver solution ndax ñàkk toog réeroo amul ñàkk waxtaan rek moo am donc nañu ko waxtaanee ngir nag mën a trouver solution ci jafe-jafe yi nga xam ne peut-être moom moo waral coow li Libération ñëw na ci révélation bu nga xam ne mooy xale bi ñu doon jàllale tës démb ci Sébi Xotaan fait divers boobee nga xam ne anam gi ñu reyee xale bu ndaw bi nga xam ne juróomi at la am ngànnaay li fu ñu ko fekk ci tabax ba anam gi ñu waxee ne kon moom la ko faate ki nga xam ne soxna si nga xam ne moom la ñu téye pour le moment yére bi nga xam ne daf koo fóot ba ñu njortee ne kon def na njombe li ba pare mu dem di jéem a fóot yére yi en tout cas caméra de surveillance bi wane na ko bu muy ànd ak xale bi di dem loolu yëpp gis nañ ko section de recherche bu Colobane nag fi mu nekk nii nee nañu ñoom ñoo jël dossier bi daal di koy téye faatu bakken gu sakkan gi ci réew mi tamit wax fa dëgg neex yàlla war nañ ci bàyyi xel bu baax moom lu Fofana dafa mel ni xale maa gën a de ah Fofana xale maa gën a de kookan la xale Abiba ma ne xale maa gën a de nee na moom papam mooy idolam Abiba waykat Abiba mooy Jóob Iseg waaw moom waykat la donc daa mel ni papam nee na papam mooy idolam moom moo koy inspiré ñu jàll ci critique une élage waaw doomu Jóob Iseg bi la ndeysaan alors critique wax fa dëgg dafa ñëw ci place de l'Obélisque ñu gën koo xam place de la nation fu mu nekk nii fo boo fa demee rek gis nañ takk der ni ñu fa taxawee Alla Dieng bu UNACOIS Yeesal nee nañ nag fi mu nekk nii wax fa dëgg ne faw politiciens yi xam ne réew mi moomuñu ko politiciens yi ñoom moomuñu réew mi donc nañ bàyyi ñi nga xam ne ñoo am seen i activité ñoom UNACOIS Yeesal wàllum commerce la jënd meex njaay mi ñi bëgg ubbi seen i boutique ñu ubbi seen i boutique ñi nga xam ne ñoo yor ay magasin fu mu nekk dañuy ragal a ubbi parce que am na si ñoo xam ne ci profito jël seen ravitaay 2 mois 3 mois daal di koy nëbb seen kër donc waa Alla Dieng moom bii naa ko Yeesal Obélisque est-ce que duñ fa tabax ab immeuble ab tour moom war nañ ko tabax sax léegi comme ñu defal kii ñu wut benn bayam bu sori daf ko benn kii culturel comme grand théâtre mën nañ dem ba àllum kaañ gis fa benn espace bu mag ku bëgg a manifester nga dem manifester foofu àllu kaañ waaw après nga manifester
vraiment mën na ne. oui parce que centre ville. centre-ville est-ce que xam nga centre-ville chaque jour day polarisé entre 2 ou 3 millions de personnes. triangle boobu noonu. non je veux dire centre-ville sax mooy tour bu rafet. def fa benn affaire bu rafet. wala ñu def kay salle de conférence ku bëgg a ñaxtu nga dugg def sa point de presse def sa déclaration après nga génne dem loolu tam mën na ne waaw en tout cas lu mu ci mën ci doon manifestation bi ñu bëri ñu ngay ñaan ak dalam si et puis dama bëgg ñu jeexaleex maam si bu fekkee pare na kàddu yi nga xam ne maam Abdoul Aziz Sy Dabakh daf koy yëkkati woom Safiatou Aram Bongo Soxna Ndiaye moom ay kàddoom ba léegi boo ko tegee dafay mel ni tay la ndax ay kàddu la yëkkati woon si ngir ak jàmm ci Sénégal alors bu fekkee jàppandi na maam Sidi may ñu ko ñu dalalee ko El Hadji Mouhamadou Mansour Diop laata muy dugg ci tiiti di maam Sidi ayca peut-être kon balaa ñuy tëj rek journal bi ñu am ko ayca El Hadji la moo gën a fës ci xibaar yi. waa société civile ñoo dànkaafu ci njàlbeen fukk ak juróom-ñetti la ñu nee nañu faw ñu ngànnaay yi te jiital xel yi ni ki itam fexe ba dakkal lépp loo xam ne fitna la gu mën a yeewu ëllëg ñu am ay élection yu leer ci Sénégal. mobilisation wu vendredi bi nga xam ne moo tax waa société civile di wax te waa Yewwi Askan Wi fas yéene koo amal fii ci Dakar ak ci diwaanu Casamance fu mu ci doon dañoo génn dogal daal di koy aaye waaye ñu bëgg a def manifestation bi nee nañu faaw ñu def ko ñu ngi fàttaliku manifestation yi amoon ba fukki nit ak ñeent faatu ci te mujjul fenn. dinañ wax itam ci li nga xam ni mooy sàkkal pexe hôpitalu Le Dantec ndax dañu ni dañ koy tabaxaat loolee président Macky Sall la ko annoncé nekkite yoo dañoo bëgg a xaaj suuf sa jaay ko liggéeykat yi nand ko ni loolee du ci am mukk amul lu mu leen jaralul mooy li tax dem mu ñu jàkkaarloo ci ak taskatu xibaar yi sport yi fi bay ma ante mbub la yéen i kaay mantu lay ci bu ndoy dañu koy faram fàcceel Mambay. Voici